إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala di wax ne mbooleem sant yi ñeel na ko moom yàlla subhanahu wa taala, di sàkku ci moom ngërëm, waaye di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom njéggal, di muslu ci moom suñu mbon boni bakkan ak suñu ñaawteefi jëf. di wax ne képp koo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala jubal na ko, amul kenn koo xamante ni mën na koo sànq, waaye képp suñu borom seetaan ci ak maandu teem ba mu sànq, amul kenn koo xamante ni mën na koo jubal. di seede ne waruñoo jaamu ci dëgg ku dul yàlla, moom rek lañu war a jaamu ci dëgg, amul kuñ koy bokkaaleel. di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la te ndawam la. di wax ne wax jëpp de wax ja ca gën a dëggu mooy suñu waxu borom subhanahu wa taala, waaye njub yëpp de njub ga ca gën a jub mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di wax ne di gën a yës ca mbir ya mooy lañ ca sos. di wax ne lépp lu ñu sos biddaa la, waaye bépp biddaa réer la, waaye bépp réer safara la jëme borom, yàlla na ci yàlla musal. jaamu yàlla yi ñun de romb nañu xew-xew bu màgg màgg ci xew-xew yiw yi, waaye ubbil nañu ay bunt yu bëree bëri ci buntu tuyaaba yi ak buntu yiw yi. bunt yooyu nga xamante ni way ragal yàlla ya de roote nañ ca, waaye toppkatu yàlla yi tamit njëkkante nañ ca, waaye ñi nga xamante ni ay way sàggan lañ, ay way tàyyel lañ, ñoom de dañ caa sàggan, waaye tamit xañeef nan ca ñi nga xamante ni ñooy moykatu yàlla yi. jullit ñi de tàggu nañ ay xew-xew yoo xamante ni ay xew-xew yu màgg la, ay xew-xew yiw yoo xamante ni yu rëy la. jullit yi tàggu nañ bés yoo xamante ni moo gën ci bés yi, te moom mooy ayaamu ashri dil xijja, muy fukki fan yi njëkk ci weer wi di weeru tabaski, ngir li nga xamante ni nekk na ci bésu arafa. bés boobu nga xamante ni bésu goreel la ca safara. waaye tàggu nañ tamit bés bi nga xamante ni moo gën ci bés yi, tàggu nañ bés yi nga xamante ni ñoo gën ci bés yi, tàggu nañ li nga xamante moom mooy bésu iid di bésu feet di bésu tabaski, ak li ci nekk ci ay jaamu yàlla ci julli ak ay kàbbar ak ay tudd yàlla azza wa jal, ak li nga xamante ni topp na ca ci ayaamu tashriq ci ñetti fanu tabaski yooyu. waaye tàggu nañ li nga xamante ni moom mooy aj, jaamu yàlla bu màgg googu nga xamante ni ponk la ci ponk lislaam yi. yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni aj nga te waxoo waxu mboosóor, waxoo waxu caaxaan, defoo yëfu caaxaan, tey tàgguwa ci ak kàccoor, mu ne kooku de lay dellu ba mel ni ko ndayam jure woon, set wicc ci ay bàkkaar. kon képp koo xamante ni profitoo na ci xew-xew yi nga xamante ni ay xew-xew yiw la, ay xew-xew topp yàlla la, képp koo xamante ni profitoo na ca daal di cay jooxe la nga xamante ni moom la yàlla yoonal ci ay jaamu yàlla, kooku de mucc na. moo xam ka nga xamante ni kuy aj la wala ku ajul, kooku de day bokk ci ñi nga xamante ni ñoo gañe ñoo texe, bu fekkee ne yàlla subhanahu wa taala nangul na ko jëfam. waaye képp koo xamante ni daf caa sàggan daal di cay tàyyeel, kooku de moo ngi bokk ci ñi nga xamante ni ñu xañu lañ, waaye day bokk tamit ci ñi nga xamante ni dañoo perte. yàlla boole ñu te boole leen ci ñi nga xamante ni dañ leen di nangul, waaye yàlla musal ñu te musal leen ci ñi nga xamante ni dañoo perte, ci ñi nga xamante ni dañoo xañu. jaamu yàlla yi
salafu saalih muy mag ñu baax ñooñu nga xamante ñoo jiitu woon ci saxaaba yi ak taabi'un yi ak ña nga xamante ni ñoo leen topp ñoom te nekkoon nañ di góorgóorlu ci mottali seen jëf ak matal ko waaye ak xereñal ko. ginnaaw loolu nekkoon nañ tamit di yittewoo nangu jëf googu nekkoon nañ tamit di ragal li nga xamante ni mooy ñu delloo seen jëf bañ koo nangu. ñooñu de mooy ñi nga xamante ni ñoom la yàlla wax ci alquran ne alladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajila ñi nga xamante ni de dañuy góorgóorlu ci ak jaamu yàlla di góorgóorlu ci topp yàlla ànd ak loolu yépp seeni xol day jàq ndax seen jaamu yàlla googu dinañ ko nangu wala duñ ko nangu wala ndax seen jaamu yàlla googu dina leen muccal ëllëg ca kanam yàlla subhanahu wa taala. jullit bi de melokaanam nii la war a mel ak topp yàlla subhanahu wa taala ak ginnaaw bu génnee ci li nga xamante ni moom mooy topp yàlla. xasanul basri day wax mu ne inna al mumin jamaa ixsaanan wa shafaqatan wa inna al munafiqa jamaa isaatan wa amnan mu ne jullit bi de day dajale li nga xamante ni moom mooy rafetal ak li nga xamante ni moom mooy ragal maanaam day jëf di rafetal li nga xamante moom mooy jëfam ak jaamu yàllam di ko rafetal ànd ak loolu yépp day ragal ñu bañ koo nangul mu ne waaye ki nga xamante am naafiq la moom de day ñaawal di def lu ñaaw ànd ak loolu moom day am ak kóolute jàpp ne moom mucc na. te ñii di salafu saalix de nekkoon nañ di gën a yittewoo ci li nga xamante ni moom mooy ñu nangu seen jëf lu ëpp ñun daan yittewoo li nga xamante ni moom mooy jëf-jëf comme ni ko yàlla subhanahu wa taala waxee ne innama yataqabbalu llahu min almuttaqin mu ne naka ña yàlla y nangul de mooy ñi nga xamante ni dañoo ragal yàlla subhanahu wa taala. jëlee nañ ci abi darda radiallahu anhu qaala li an astayqina an allaha qad taqabbala minni salatan waxida ahabu ilaya min addunya wa ma fiha. jëlee nañ ci abi darda mu ne su ma amoon yaqin ne ma am kóolute ne yàlla subhanahu wa taala nangul na ma genn julli rek mu ne loolu de moo ma gënal àdduna ak li ci biiram. kon nañu sax jaamu yàlla yi ci ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu ci li nga xamante ni jiital nañ ko ci ay topp yàlla waaye ñu ñaan ko moom yàlla subhanahu wa taala mu saxal ñu ci topp ko ba kere ñu fiy jóge. jaamu yàlla yi xew-xew yi de xew-xew yu màgg yi de occasion la boo xamante ni day yell ci jaam bi mu daal di cay saxal daal di cay wéral li nga xamante ni moom mooy ay jëfam waaye tamit mu daal di cay dellu ca boroomam comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala waxee ne wa tuubu ila allahi jamian ayuha almuminuuna laallakum tuflixuun mu ne na ngeen tuub yéen ñëpp na ngeen tuub jëm ca yàlla subhanahu wa taala yéen way gëm yi mu ne ngeen mën a texe. yàlla subhanahu wa taala de dafa def xew-xew yi muy ay xew-xew yoo xamante ni melokaanu jaam bi daf ciy soppeeku jóge ci li nga xamante ni mooy melokaanu sàggante ak li nga xamante moom mooy melokaanu mooy yàlla jëm ci melokaanu njub ak dëgmal ki nga xamante ni mooy yàlla subhanahu wa taala. waaye tamit bokk na ci réeraluk seytaane ak tarxiis goo xamante ni dina ko tarxiis loo jaam bi ak waruk bakkan bi nga xamante ni day digle lu bon ci ñu bari ci nit ñi daal di wëlbatiku daal di dellu ginnaaw bu ñu génnee ci xew-xewu jaamu yàlla yi ak xew-xewu yiw yi ñu génn dellu ci li nga xamante ni dellu ci ay mooy yàlla ginnaaw bi ñu génnee ci li nga xamante ni moom mooy topp yàlla yu màgg yi. te nañu xam ne mandargaak nangu jëf mooy ki nga xamante ni aji jëf ji la ki nga xamante ni moo doon jëf mu gis ne moom de jëfam gën naa rafet waaye melokaanam tamit gën naa ñoŋ gën naa rafet ak topp yàllaam gën naa dolleeku ak ngëm yàllaam gën naa yokk waaye tamit mu daal di gis jeexeentalu jaamu yàlla yooyu mu gis ko ci aw doxalinam gis ko ci soobu waayam gis ko ci aw yoonam waaye gis ko ci jëflanteem gis ko ci ay jikkoom. jaamu yàlla yi nañu xam ne donte xew-xew yi dafa jeex ak li ci nekk ci ay topp yàlla nañu xam ne dund ak jullit bi ak dundam lépp ak topp yàlla la waaye ak jaamu yàlla la ndax yàlla subhanahu wa taala bindul jinne ak nit lu dul ngir ñu jaamu ko moom kase bañ ko bokkaale ak leneen bañ ko bokkaale ak keneen. moo tax suñu borom subhanahu wa taala mu wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun binduma jinne ak nit lu dul ngir ñu daal di may jaamu man kase kennal ma ci jaamu gi may jaamu. te yàlla subhanahu wa taala digal nañu
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit daal di ñuy digal ci ñu tegu ci ak njub, tegu ci li nga xamante ni moom mooy topp yàlla. ñu digal ñu tamit li nga xamante ni moom mooy sax ci topp yàlla boobu ba kere ñuy faatu. kon jullit bi na xam ne lii di jëf ak lii di jaamu yàlla du dagg ci moom, du deñ ci moom tànka digam dikkalu ko mu daal di faatu. moo tax suñu borom wax ne wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, na nga jaamu sa borom ba dee dikkal la, na nga jaamu sa borom nga sax ca jaamu nga koy jaamu ba kere dee di la dikkal. képp koo xamante ni de wërsëgal nañ ko li nga xam ne moom mooy sax ak njub, loolu dana xam ne moo ngi bokk ci xéewalu yàlla yi ak teraangaam yi gën a rëy. képp koo xamante ni yàlla wërsëgal na ko ak sax, wërsëgal ko ak njub mu tegu ci siraatal mustaqim, loolu de xéewal gënu koo rëy ci xéewalu yàlla yi subhanahu wa taala. yàlla subhanahu wa taala wax na ne fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir. mu ne na nga jub, na nga tegu ci yoonu siraatal mustaqim, tegu ci yoonu njub comme nin la ko digalee. waaye ak képp koo xamante ni tuub na ànd ak yow, waaye te bul bew bul xaabaabal, bul wàcc aw yoon. mu ne moom yàlla subhanahu wa taala de aji gis la ci li nga xamante ni moom ngay jëf. jëlee nañ ci Sufyaan ibn Abdillahi Athaqafi radiyallahu anhu mu ne qultu ya rasulallah qul li fi lislaam qawlan la asalu anhu ahadan ba'dak qaala qul amantu billahi thumma istaqim, rawahu muslim. ñu jële ci Sufyaan ibn Abdillahi Athaqafi mu ne damaa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax ma ci lislaam wax joo xamante ni duma ko laaj kaneen sa ginnaaw, duma ko laaj kaneen sa ginnaaw. mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal ne man de gëm naa yàlla subhanahu wa taala, dëggal naa yàlla subhanahu wa taala, waaye tamit nga daal di tegu ci ak njub. ginnaaw ba nga gëmee yàlla ba pare nga tegu ci li nga xamante ni moom mooy ak njub. xadis boobu muslim solo na ko. cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah dafa wax mu ne a'zamul karamati luzumul istiqaama. mu ne teraanga ji nga xamante ni moo ëpp ci teraanga yi mooy lan? mooy taqoo ak njub, mooy taqoo ak njub. allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. ginnaaw bi ñu santaate yàlla subhanahu wa taala di jullee ka sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak waa këram ak i saxaabaam ak képp ku jaar seenu yoon ba bés bu mujj ba. di seede ne waruñoo jaamu ci dëgg ku dul yàlla, moom rek lañu war a jaamu ci dëgg, amul kuñ koy bokkaaleel. di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la te dawam la. ginnaaw loolu di leen dénk mbokk jullit yi, waaye di dénk sama bopp ragal yàlla subhanahu wa taala. ndax képp ku ragal yàlla, yàlla dina ko aar, waaye yàlla dina ko fekk, waaye yàlla dina ko dimbali, waaye yàlla dina ko doy. ñu xam ne dafa bokk ci li nga xamante ni moo gën a rëy, li nga xamante ni moo gën a rëy ci li nga xamante ni dina yell ñu daal di ko yittewoo ci sabab yi nga xamante ni jaam bi war na ko yittewoo. sabab yi nga xamante ni moo gën a rëy yi jaam bi war a yittewoo, yi nga xamante ni dina saxal jaam bi ci diineem, waaye dina ko saxal tamit ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw yoonam. bokk na ci li gën a rëy ci loolu li nga xamante ni dina ko saxal mooy mu ñaan yàlla subhanahu wa taala ak sax, waaye tamit mu sax ci loolu continuer ci ñaan googu di ko ñaan yàlla subhanahu wa taala ci yàlla daal di koy saxal, waaye yàlla daal di rafetal ak mujjam, waaye mu ñaan yàlla bañ a jéngal ab xolam ginnaaw ak njub. yàlla subhanahu wa taala de orienté nañu daal di ñu jubal ci ñaan gi nga xamante ni ñëw na ci alquran ca waxam ja moom yàlla subhanahu wa taala ba muy wax naan rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. suñu borom subhanahu wa taala orienté nañu ci ñaan bi te moom mooy ñaan ko moom yàlla subhanahu wa taala mu bañ a jengal suñuy xol ginnaaw ba nga xamante ni jubal na ko, waaye mu may ñu moom yàlla subhanahu wa taala yërmande goo xamante ni moo bawoo ca moom yàlla subhanahu wa taala. ndax moom yàlla de moom mooy ki nga xamante ni moom mooy mayaakoon bi, képp kuy maye moom yàlla subhanahu wa taala moo la dàqa maye.
جلنا عبد الله بن سرجس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سافر يتعوذ من الحور بعد الكور رواه مسلم. نجلتي عبد الله بن سرجس صلى الله عليه وسلم نكونا بدان توكي day muslu ci alxawru baadal kuur te maanal kawru baadal kuur mooy lan yonent sallallahu alayhi wasallam da daan muslu ci ak wàññeeku maanaam dellu ci ak wàññeeku ginnaaw bi nga xamante ni nekk na ci ak yokkute loolu mooy a'uudu bika min alxawri baadal kuur da daan muslu ci dellu ci ak wàññeeku ginnaaw bi nga xamante ni nekk na ci ak yokkute ñu jële ci Nawaas ibnu Sam'aan radiyallahu anhu mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul yaa musabbital quluubi sabbit quluubana ala diinik. ñu jële ci Nawaas mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di wax naan yow mi nga xamante ni yaay saxal xol yi yàlla na nga saxal sama xol ci sa diine ji. kon nañu moytandiku jaamu yàlla yi ci bàyyi li nga xamante ni moom mooy jaamu yàlla. nañu moytandiku gàddaay alquran waaye nañu moytandiku gàddaay néegu yàlla yi di jàkka yi waaye nañu moytandiku dellu ginnaaw ci ak njub ginnaaw ba ñu nekkee ci ak njub ñu dellu daal di tàbbi ci ak sànkote. nañu moytandiku ginnaaw ba ñu nekkee ci ak ngëm yàlla ñu dellu ci li nga xamante ni moom mooy ak mooy yàlla ndax li nga xamante ni moom mooy konte de moom mooy mujjanteelu mbir yi loolu moom mooy konte innamal a'maalu bil xawaatim mujjanteel gi de moom mooy konte. nit ki de mën naa nekk ci yoonu baax di def lu baax ba ca mujj ga rek mu def loo xamante ni day màgg jëfam ju baax jooju lépp loolu daal di koy jural alkande waaye nit ki de mën nay nekk ci lu bon tamit nit ki noonu ba bés ñëw rek mu daal di tuub def lu baax ñu effacé ko ay ñaawteefam yépp loolu daal di nekk sababu texeem. yàlla subhanahu wa taala wax na ne wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankaasa. mu ne bu leen mel ni ki nga xamante ni de day rabbu def ci kàttanam rabbu ba egg mu daal di koy fecci waat daal di koy tas ginnaaw ba nga xamante ni def na ci kàttanam. maanaam bu leen fecci kóllëre ginnaaw ba nga xamante ni fas ngeen kóllëre bu leen ko fecc. kon nañu góorgóorlu jaamu yàlla ci def li nga xam ne mooy topp yàlla ñu moytandiku ay bàkkaar ak ay ñaawteef ngir ñu mucc waaye ngir ñu texee ci dund goo xamante ni dund gu dal lay doon dund gu neex lay doon ci àdduna waaye ak pay goo xamante ni pay bu bëri la ca àllaaxira ginnaaw bu ñu deewee. yàlla subhanahu wa taala nee na man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa muminun falanuxiyannahu xayatan tayibatan wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun. mu ne képp koo xamante ni def nga jëf ju baax moo xam góor la wala jigéen fekk ne moom gëm na yàlla subhanahu wa taala yàlla ne kooku de dinañ ko dundal dund gu neex dund gu teey. mu ne waaye tamit de dinañ ko fay boo xamante ni fay bu rafet la fay bu gën a rafet ca la nga xamante ni moom la doon jëf. allahuma salli wa sallim ala nabiyina muhammad inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahuma salli wa sallim ala nabiyina muhammad warda allahuma an xulafaihi rashidin wal a'immati almahdiyin abi bakar wa umar wa usman wa ali wa an sahabati ajmain wa an التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى الصلاة.